xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD lu jëm ci wàllum formation professionnelle état bu Sénégal daan nay lancé ab recrutement spécial bu toll ci ñaar téeméeri formateur maanaam 200 formateurs gouvernement bu Sénégal daan nay annoncé ab recrutement exceptionnel de 200 formateurs. loolu yi nag ñu ngi ko def ngir gën a yokk dispositif bi ñu am ci wàllu formation professionnelle ak technique ak sax lu jëm ci wàllu information wala ak technique information boobu ñu ngi ko daal di joxe wala sax daal askan ñu ngi daal di jot ministre bi nga xam ne moo di Moustapha Ndiaye moom moo ko daal di xamle nag daal ab dogal la boo xam ni daal nañ koy jël daal koy boole ci cadre bi ñu amal ngir mu daal di doon ab grande offensive présidentielle ngir lu jëm ci wàllum formation ak insertion des jeunes ba tey ci ab communiqué boo xam ne daan nañ koy jot daal koy jaarale ci Le Soleil ab initiative la boo xam ni daan nañ koy def nag ngir consolider encadrement pédagogique dans les filières prioritaires en face avec l'axe stratégique capital humain de qualité et équité sociale de l'agenda Sénégal 2050 ba tey ministre bi yor wàllu formation professionnelle ak technique daal nay souligner ba tey ni processus boobee dina am ci ab esprit de transparence maanaam daal ci loo xam ne kon dafay doon loo xam ni lu leer nañ ñi lay doon waaye amuk yamale waaye tamit am lu ñuy wax équité de mérite waaye tamit ñu daal ci ànd ak ñi nga xam ni ñoo di structure compétent yi maanaam daal structure yi nga xam ne kon ñoom ñoo compétent dinañ ci ànd ak ñoom waaye ba tey loolu lii ñu daal di xam leen nag daal lu yàggul dara dinañ jël ay filières yoo xam ne moom la daal di concerné ak profil yi nga xam ni moom lañ ciy xaar waaye nag daal ak modalité yi nga xam ni mooy les modalités de pratique de recrutement mu nekk ab opération boo xam ni dina tax moom ministre bi nag daal nee na volonté la boo xam ne autorité daal nañ koy am ngir favoriser lu jëm ci wàllu insertion socio-professionnelle des jeunes et de soutenir le tissu économique local. États-Unis daan nañ annoncé am nouveau retrait de l'UNESCO d'ici 2026 Washington daan nay confirmer intention bi mu am ngir daal di génn ci UNESCO ci fin bu 2026 ginnaaw bi nga xamee daan nay génn organisation bi nag organisation bi nag daal dafay jël leen dafay maanaam daal digganteem ak Israël daf leen di promouvoir wala sax dafay promouvoir ay causes yoo xam nag daal dañoo jàpp ni c'est des causes clivantes waaye nag daal moo tax mu ni bii mooy ñetteelu yoon États-Unis nar a génn ci UNESCO ginnaaw bi nga xamee daan na ciy génnoon 1984 sous Ronald Reagan ak 2018 sous Donald Trump ba tey la directrice générale de l'UNESCO Audrey Azoulay daan nay wax nag daal regret bi nga xam daan na koy am wala métti bi nga xam daan na koy am waaye nag ba tey di assuré na daal agence bi daan nay préparé woon bu baax a baax ci situation mel nii daal di am ba tey muy xam ne nag daal contribution États-Unis daan nay représenté 8% des budget annuel soit 75 millions de dollars maanaam daal kon li ñuy jëfandikoo ci année bi lu toll ci 8% États-Unis dina ko joxe ci UNESCO loolu toll ci 75 millions de dollars ba tey ci côté le département d'État par la voix de sa porte-parole Tammy Bruce moom mii nag daal daan nay wax ci boobu la décision bu jàpp nag compatible dara ak ligne idéologie bi nga xam ne UNESCO daan na koy am et la politique étrangère américain first Israël qui avait également quitté organisation en 2018 Israël ba tey moom mii dafa génn organisation bi en 2018 waaye nag ba tey moom mii ngi sax kontaan ci décision bi nga xam ne États-Unis daf ko daal di jël ba tey jamono boobee France ak yeneen réew yu bare bari ñoom ñi daan nañuy réaffirmer soutien indéfectible bi nga xam ne daan nañ koy am ci agence boobee ak initiative yi nga xam ni daf koy jël ci wàllum éducation ak wàllum patrimoine culturel mondial. dañuy ñëw ci wàllum tourisme artisanat ak partenariat pour booster le financement des acteurs. Le ministre du Tourisme et de l'Artisanat et la Fonds de garantie des investissements prioritaires FONGIP ñoom ñi daan nañuy signé mardi ca Diamniadio 3 conventions pour soutenir le financement des secteurs des loteries maanaam financement secteur yu jëm ci wàllum hôtelier yu ni mel ak lu jëm ci wàllum artisanat yi waaye nag daal leen accordé à prévoyant notamment dans la création des 2 sous-fonds de garantie dotés chacun de 300 millions de francs CFA. Cofinancé à part égale par les deux parties l'objectif est de faciliter l'accès des acteurs au crédit bancaire maanaam daal kon li ñu bëgg rek mooy ñi nga xam ñoo acteurs yi daal leen di yombal baax a baax ñu daal di mën a am ay bor yoo xam bu ñu ko lebee ci banque yi dañ leen koy daal lebal jaarale ko ci système financier bi nga xam ne dañ koy décentraliser ngir nag gën a moderniser activité bi nga xam ne ci lañ daal di nekk. Ndeye Fatou Mbodj Diatara nekk administrateur général du FONGIP moom mi daal di wax dispositif boobee dina waral ba tourisme yi nag daal ak artisanat yi ñu daal di mën a jouer pleinement leur rôle maanaam daal kon ñu daal di mën a def bu baax a baax
baax li nga xam ne moom la ñu war a def ci économie nationale bi. le ministre Mountaga Diallo moom mi nag daal pour sa part moom mi ngi kontaan bu baax a baax ci étape bu am solo boobee nga xam daan nañ koy jël mu jëm ci wàllum inclusion financière ba tey daal di invité les professionnels du secteur ngir na ñoo am ab session boo xam ni session rigoureuse lay doon ak bu responsable bu nekk ay ressources yoo xam ni ay ressources essentielles lañ ngir ñu daal di bâtir ab économie durable et endogène. dañu ñëw ci affaire Kocc Barma Alaaji Babacar Dioum daan nañ koy placé sous mandat de dépôt Alaaji Babacar Dioum alias Kocc Barma moom mii daan nañ koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw bi ñu ko présenté le juge d'instruction ginnaaw ba nag ñu daal di amal ab réquisitoire introductif du procureur de la république ñu daal di tijji am information judiciaire contre moom mii nga xam ne mooy fondateur bu site controversé boobee daan nañ koy giiñ mu daal di nekk nag ci ab vaste réseau de pratique illégale moom mii ci ab réseau la jiite kon boo xam ni dañ faa nekk nag di dugal ay vidéo yu baaxul ak yu ni mel ba tey li nga xam moom lañ koy toppee daan nay bokk ci mu nekk ay charge yu lourd lool nag association de malfaiteurs division et stockage des données à caractère personnel publication d'images à caractère pédopornographie moom daal kon di siwal ay images yoo xam ni dafa jël mbirum pornographique yu ni mel et contraire aux bonnes mœurs ba tey ñu ngi koy toppee atteinte à la vie privée maanaam kon dugg ci dunduk doomu jàmbur muy vie privée extorsion de fonds maanaam lu jëm ci wàllum noggatu nit ñi ci seen i koppar chantage ak blanchiment des capitaux ak usage de faux sur des documents administratifs mbir mi nag daan na indi ay réaction yu bari lool ci li nga xam ne moo di opinion publique bi ginnaaw profil médiatique bi nga xam ne mise en cause bi daan na koy am. Déménage en Casamance, le Sénégal et le Japon unis pour déployer 1,28 km de terre. Sénégal daan na franchi ab nouvelle étape ci plan de déménage humanitaire ca Casamance ginnaaw soutien financier bi nga xam ni soutien financier la ak technique Japon daal ko koy jàppale ci ab cérémonie officielle boo xam doon nañ ko am ngir réceptionner des machines de déménage de dernière génération loolu yi war a am le 24 juillet ca Mbao. loolu nag premier ministre bi Ousmane Sonko war na ko fekkee ak ambassadeur japonais bi woyu turu Takeshi Akamatsu loolu yi nekk ay matériel de finance yoo xam ne mi ngi toll ci ab hauteur bu toll ci 460 millions de yens maanaam ñaari milliards de francs CFA ci ab programme boo xam ne dañ koy amal mu jëm ci wàllum développement économique et social PDS loolu yi nag daal war a permettre ñu daan accélérer baax a baax la dépollution de 1,28 kilomètres carrés de terre contaminé par les mines restes explosifs de guerre mu nekk ab partenariat nag boo xam daan day am jamono ji ngir nag daal di indi ab approche bu bees ngir lu jëm ci wàllum jàmm ak stabilité ci réew Afrique muy NAFSA daal di lancé ci li nga xam ni moo di TICAD ci 8 en 2022 loolu yi nag di illustré volonté bi nga xam ne autorité Sénégal daan nañ koy am ngir garantir lu jëm ci wàllum sécurité waaye favoriser bu baax a baax le retour des populations déplacées maanaam daal population yi nga xam ne kon dañoo jóge woon fi ñu dëkk ginnaaw bu ko révélé nag ñu daal di mën a déplacé wu daal di mën a ñibbi fañ dëkk bu baax a baax loolu yi daal di mën a relancer waat tamit activité économique yi fa daan am ca Casamance ba tey le centre national d'action anti-mine du Sénégal CNAMS daan nay chargé de piloter les opérations ci jamono boo xamee nag daal réew mi daan nay engagé ngir achever le déménage d'ici mars 2026 loolu yi la convention Ottawa daal di xamle mu nekk xibaar yoo xam ni daan nañ koy jëlee ci seen Café Actu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf